yow mi nga xamante ni abonné gu ci seen internet bii di Madialis Khéfane TV gaawal gaaw nga abonné ngir doon licence ñu jëm ca kanam ndax Madialis Khéfane TV ñëpp la fi nekkal j'aime partager ndax ñeneen ñi mën a jot ci vidéo yi xanaa nag yow doo seetaan ba noppi di bañ ñeneen jot ci vidéo bi di leen partager histoire yu am solo histoire bi nag mooy amul fiil muy atum ñay at la moo xamante ni dafa am ñoo xamante ni ay yéefar lañu woon seen mébét li mu doon lépp mooy ñu toj li nga xamante ni mooy kaaba gi ndax jamono jooju lañ defar kaabatul musarrafa mooy kaaba gi nga xamante ni moo nekk màkkatal mukarrama ñu nekk ci kaaba googu di ci ajj léegi nag ñoom ñi nga xamante ni mooy yéefar yi ak ka leen jiite woon muy Abraha yéenem lépp mooy mu toj li nga xamante ni mooy kaaba gi Abraha nag moom nam na yónnee ab kuréel ngir mu tëj Màkka yàq kaaba ga moom nag ginnaaw noonu ci la yónnee benn kuréel boo xamante ni mooy jóge ci moom dem ca Màkka muy jaysan kabiran waaw yoo xamante ni dañu ànd ak ay ñay yu bëree bëri la àndal ngir bëgg a yàq li nga xamante ni mooy kaaba ga xam nga ne kon ko ànd ak ay ñay waxuma la benn ñay sax waaye ay ñay kooku am na yéene yàq li nga xamante ni mooy kaaba ga kon lislaam yàgg na tubranke waaye nag li ci loolu lépp fi nga xamante ni mooy biir Makka walam yakun arabiyun fi lxijaaz ca biir Makka googu nga xamante ni foofu lañ nekkoon amul kenn koo xamante ni maanaam mu nga foofu di gis maanaam ñi nga xamante ni ñoom waaj nañu pour xeex ak waa Makka ndax muy mel ni jamono ji comme ni ñu ko mën a waxee misaal bu ñu xam ko dañoo bettoon waa Makkatal Mukarrama waaye nag ci noonu lépp Abraha ànd ak ay ñey yu bëree bëri jubat ci fi nga xamante ni mooy Makka ci jamono jooju nag looloo tax ñuy tuddee at moomu atum ñey muy amul fiil am boo ko déggee mooy année fiil mooy ñaay ki nga xamante ni nag mooy Abraha wala ki nga xamante ni mooy Abdul Muttalib gis na juyus boobu ñuy waaj pour ñëw ndax seen ñuy ñëw waaye nag ci noonu lépp moom Abdul Muttalib xam na ne comme que gis na kuréel gi muy xarekat yi nga xamante ni ñoo ngi ñëw jubat si fi nga xamante ni mooy kaabatul musarrafa muy kaaba gi moom Abdul Muttalib ibn Hazim may doomi Hazim moom xam na ne biir Makka amul ñoo xamante ni ñu nga fa pour défendre ñi nga xamante ne nii mooy kaaba gi ci noonu nag ci la Abdul Muttalib sant ñi nga xamante ne nii ñoo nekk biir Makka te nekk ñu ay xarekat mu ne leen dem leen ngeen yéeg ci montagne yi nga xamante ni ñoo weer Makka dem leen ngeen yéeg ci montagne yi nga xamante ne nii ñoo weer biir Makka ndax xam na ne ñii di ñëw kuréel bu mag la te encore xam na ne itam amul ñu mën a xeex ak ñoom fii ci biir Makka ndax gis na mbooloo mi mu toll dem leen ngeen weer yéeg ci montagne yi nga xamante ni ñoo weer biir Makka yàlla dina défendre yàlla dina défendre kaaba gi maanaam yàlla dina défendre kaaba gi ci noonu mu ne leen yàlla gis na kaaba gi te itam moom moo koy défendre boppam ki nga xamante ne nii mooy Abraha moom itam ànd na ak ay soldaaram yu bëri ngir am yéene toj li nga xamante ne nii mooy kaaba gi ginnaaw boobu nag li ñu jubat si noonu yëpp ñu ngi ñëw ñay ñu ngi bàjjantu ngir bañ a dem fi nga xamante ne nii mooy kaaba ga ndax ñoom am nañu yëg-yëg boo xamante ne nii am nañ ko pour bañ a dem yi am ñay yi nga xamante ni moom la ñu waroon am nañu yëg-yëg boo xamante ni boobu ñoo dem fi nga xamante ni mooy kaaba ga di ko yàq ci noonu ci la yàlla yónnee ay picc yoo xamante ne nii tarmihim bi hijaaratin shahinatin min tiin
ay picc yoo xamante ni ñu ngi yor ay xeer yoo xamante ne nii yu ndaw la yoo xamante ni xeeru band la. fan lañ ko jëlee tarmihim bi hijaaratin min sijjiil ñu ngi jëlee xeer yooyu ci sawara sijjiil di ko sani ñi nga xamante ni ñooy Abraha ñey di bañantu di daane ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci seen kaw daane ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci suuf di jàpp di fas yéene dem rëy ñee nga xamante ni wala yàq kaaba gi ñu mujjee jàpp ñey wi tàkk ko ci loolu lépp ñu tàkk ñey wi pour ndax gis nañu ñey wi mu ngi bëgg a tourner pour dellu ginnaaw ndax li ñu waxante woon ak ñay wi maanaam li ñu sant ñay wi defu ko ndax dafa bëgg a tourner pour delluwaat fa nga xamante ni foofu la jóge ci loolu lépp nag ñi nga xamante ni ñooy soldaar yi talatuñu xeex ndax gis nañu ñay ni ñu bajantoo te ñeme des nañoo ñeme ay ñay ci loolu nag ñu nekk ak ñay yi di régler pour ñu def tout droit pour ñu mën a dem ci kaaba gi ginnaaw noonu nag bi nga xamante ni yàlla yónnee na ay picc ci ñoom yoo xamante ni ñu ngi sànni ay xeeru band yoo xamante ni ñu ngi ànd ak safaru tàkk boo xonq cuur jóge fee nga xamante mooy sawara si jiil ci noonu nag bi nga xamante ni jóge nañu foofu yàlla nam dara ci ñoom lut àllak ñooñu nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni ñoo fas yéene woon a ñëw yàq kaaba gi ndax dégg na Abdul Muttalib wax na ne yàlla dina aaral boppam néegu yàlla bi muy kaaba gi ci loolu lépp nag soldaar yi nekk ñoo xamante ni bàyyiwuñu benn yéen jubat ci kaaba gi ñu ngi jubat ci kaaba gi encore ba léegi tourné wuñu benn yoon waaye nag ci noonu nag li picc yi sànni bari na ñoo xamante ni dee nañ ci soldaar yi adat bu bëree bëri maanaam lim bu bëree bëri yoo xamante ne nii dee nañ ci seen jund yooyu muy soldaar yi ci noonu nag la yàlla yónnee benn feebar boo xamante ni ñu ngi ko tuddee juddar yi xaw ma nag ñu ngi koy waxe ci wolof waaye feebar bu métti métti la yàlla yónnee ci ñoom ci kuréel boobu waaye nag ba léegi kon xam nañ ni yàlla moo aaral boppam Makkatal Mukarrama ñi nga xamante ni ñu amoon yéene ci ñëw yàq li nga xamante ni mooy kaaba gi amuñu benn yoon solution bu ñu mën a jaaree bu yàq kaaba gi loolu nag ci la yàlla alek ñi nga xamante ni ñoo fas yéene woon a ñëw pour yàq kaaba gi pour yàq diine pour di ñu ngañ suñ diine yàlla ci noonu la def alak ñi nga xamante ne nii alek bi jaarewu ko ci dara lu dul ay picc yoo xamante ni ñu ngay jële ay xeer yoo xamante xeeru band la boo xamante mu nga am safara bay tàkk sànni ko ñi nga xamante ni ñooy ñi nga xamante ni ñoo bokk fas yéene woon a ñëw yàq li nga xamante ni mooy kaaba gi andi leen feebar boo xamante nii maanaam feebar bi xamuñu fu ñu koy waxee kon àdduna ngi nii diine yàgg na metti lool loolu nag liñ ci def ab jàngat mooy ñu gën a fonk suñu diine gën a xam ne ñoom Omar ibnu Xataab Ali ibnu Abi Talib Ousmane ibnu Affan ñoom ñëpp lan la ñu bëggoon pour diine am ndam Muhammad alayhi salaatu wasalaam Aba Bakrin Sadiq ñoom ñëpp lan lañu bëggoon pour diine am ndam léegi diine yom na ci ñun amatut xeex amatut xare kon nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci suñu diine gën a jàppanduwaat bu baax a baax te xam ne lu dul dëgg du yàgg nañu xam ne fii kat nii ñu mbëggale nii yàlla mën nañ kaa tegg waaye nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax xoolal picc ñu mu xeeboo alak ñi nga xamante ni te yàlla alak gi muy alak ci picc la ko jaare alak ñi nga xamante ni ñoo fas yéene woon a ñëw di ŋàññ diine ji yow mi nga xamante yàlla daa dogaloon nga nekk ci ak njubadi wala leneen ak leneen góorgóorlu ngir lillaahi wa rasuuli nga delloo si waat sa xel bu baax a baax te xam ne diine yàgg naa metti lool yàgg nañoo xeex ngir ñu am li nga xamante ni mooy doole ci àdduna bi jamono ji musulman am na doole lool waaye jamono ji dañoo tàmmi di fooye suñu diine di wax yoo xamante ni du dégg ci lu mel ni réseaux sociaux yi ngir lan ngir bëgg am ay vie ngir lan ngir bëgg nit ñi sopp la ngir lan ngir bëgg a nekk star nañu bàyyi ci xel ci bu baax a baax Madialis Refane TV ngeen ànd doon jërë ngeen jëf